nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a xel di gën a ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV ba leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo ba ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu dellusiwaat ci fàttaliku wax yi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye di ci ànd ak téere bi di riyaadu saalihiin. jële nañ ci Suhayb bi mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama mas na leen a nettalil benn xew-xew bu yéeme ca jamono yu njëkk ya. mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ca jamono yu njëkk ya ca buur yu njëkk ya amoon na ci koo xam ne benn buur boo xam ne dafa ame woon am njabarkat mooy ñi nga xam ne daal jàpp nañ ne ñoom dañoo xam lu nëbbu di ko feeñal. bi nga xamee ne njabarkat boobu nee na dem na ba màggat nekk mag mu ñëw ci yonent bi mu ñëw ci buur bi ne ko man de léegi dama xaw a mage lool te bëgguma faatu yóbbaale xam-xam bi te jàngaluma ko kenn kon nag yabalal xale boo xam ne dina mën a ñëw ma di ko jàngal njabar ba man ak njabar. nee na buur bi itam daal di tànn xale boo xam ne jàpp na ne buñ ko jàngalee njabar gi dina ko man ndax xale bu yeewu la. ñu yabal xale bi muy dem ca njabarkat ba di jàngi ak njabar waaye xale bi doon ko sun borom subhanahu wa taala nar a dimbali ndax ci yoon wi am na benn jaamukatu yàlla bu mag bu nekk ci yoon wi nga xam ne xale bi heure buy dem ci njabarkat bi dina ko romb waaye xale bi di def heure bu jugee ne day jàngi ji njabar faawu mu jaar ci jaamukatu yàlla boobu toog di diglu ay waxam waaye wax ja muy wax doon wax joo xam ne dafa ko yéem lool. ba benn bis mu daal di ñëw toog ci njabarkat bi duma ko ne ko lan moo tax ngay tardé lan moo tax ngay yeex. bu demee ci ay waa këram itam waa këram def ko noonu mujj mu jaaxle wax ko jaamukatu yàlla bi ne ko léegi nu may def. jaamukatu yàlla boobu ne ko dangay lay rek danga leen di wax ne leen bu fekkente ne ragal nga njabarkat bi duma la danga koy wax rek ne ko sunu waa kër ñoo ma téye woon. bu fekkente ne itam ragal nga seen waa kër duma la itam danga leen di wax ne leen rek njabarkat ba moo ma téye woon. xale bi sax ci noonu bu tardé ne njabarkat bi suñu waa kër ma téye bu tardé ci kër ga ne waa kër ga sa njabarkat baa ma téye fekk ne yow mi ngi ñëw ci jaamukat yàlla bi di fi sàkku si xam-xam. bi nga xamee ne benn bis xale bi génn na bëgg a jàngi ji nee na am benn rab bu mag wu nekk ci diggu mbedd mi gàllankoor nit ñi ba kenn mënta dem am na ñu wax ne gaynde la woon. xale bi daan ne tey jii nag de dinaa xam ba xam mbirum njabarkat bi moo gën a màgg fa yàlla am mbirum jaamukatu yàlla bi. daal di jël aw xeer daan ne allahumma in kaana amru rahibi ahabba ilayka min amri saaxir faqtul hazihi dabba. daan ne yow sunu borom subhanahu wa taala bu fekkente ne mbirum làbbe bii te mooy mbirum jaamukatu yàlla bii moom nga gën a bëgg moom nga gën a sopp moo la gënal maa ngi lay ñaan ci doj wi na nga rey daaba ji ba nit ñi mën a dem. nekk mu sànni xeer wa rek daaba ji de ngalañ daal di daanu nit ñépp daal di jàll ci jàmm.
bi mu ñëwee nettali ko jaamukatu yàlla bi ne ko ay bunayya yow sama doom léegi de yaa ma gën de léegi de moom yaa ma gën daan ne ko nag waaye diglul ma wax la am na loo xam ne maa ngi koy gis ndax lii nga def xew-xew la boo xam ne faaw ñu laaj la ci naka la amee ak ci nan ko defee waaye maa ngi lay ñaan rek boo demee luñ la laaj bul wax mukk bul ma feeñal mukk xale ba ne ko waaw xale bi mujj doon koo xam ne day faj gumba ak siti ak mboolem xeeti jàngoro yi nga xam ne nit ñi dañ koy amee rawatina jàngoro yi nga xam ne dañ koo judduwaale nga xam ne yu naqaree faj la xale bi suñu boroom dimbali ko moom mu di ko faj ci turu yàlla suñu boroom subhanahu wa taala mi nga xamee ne kenn ci ñi daan toogaale buur bi dégg na loolu te fekk moom dafa gumba woon mu ñëw ci xale bi jox ko xaalis bu bari ne ko damaa bëgg nga faj ma xale bi ne ko man mënumaa faj waaye suñu boroom subhanahu wa taala mooy faj ne ko nag ci kaw ma faj la nag moom faawu da ngay gëm yàlla suñu boroom subhanahu wa taala su ko defee ma ñaanal yàlla faj la bi mu waxee loolu waa ji nangoo gëm daal di tuub dugg ci diiney xale bi te mooy diine yàlla ji rek suñu boroom subhanahu wa taala daal di koy faj xale bi daal di koy faj mu wér mu ñëw ci buur bi daal di ñëw ci buur bi toog ànd ak kii bëtam te fekk dafa gumba woon buur bi ne ko waaw kan moo la delloo sab gis yow ko dangaa gumba woon waa ji ne ko rabbi buur bi ne ko awalaka rabbun xayri ndax dangaa am beneen buur bu dul man mu ne ko déedéet rabbi wa rabbuka allah sama borom mooy sa borom yow it te mooy yàlla suñu borom subhanahu wa taala buur bi nag mer jàpp ko di ko mbugal mu metti ba mu wax ne xale bi moo ko faj buur bi ne nañ ma indil xale bi biñ ko indilee xale bi mu ne ko yow de yow sama njabar gi màgg na lool léegi sax àgg nga ci di faj jàngoro yoo xam ne sax dafa të ba kenn mënu koo faj xale bi daan ne ko déedéet man de fajuma yàlla sunu borom subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy faj moom it mu mer daan ne nañ ko mbugal ñu di ko mbugal mu metti di ko mbugal mu metti bam tegtale jaamu ko te yàlla bi nga xam ne fa la daan jaar daan fa jaamu yàlla sunu borom subhanahu wa taala bi mu ko tegtale bañ jëli waa ji nag indi ko ne ko nag léegi il faut nga dellu gannaaw ci sa diina ji nga nekk te gëm buur bi ndax buur bi moom mooy yàlla nga gëm ne moom mooy yàlla waaja lànk nee na buur bi daal di laaj benn si teg ko ci bopp bi xar ko ba mu jeex def ko ñaari gaal benn gaal ba féete na le benn gaal ba féete na le nee na ñu indi ki nga xam ne itam moom la xale bi fajoon ne ko yawit weddil mu lànk moom it ñu jël si ba teg ko ci bopp bi xarab jëmm ji ñaari gaal kon lu metti yàgg naa am naka noonu ñi daan gëm yàlla itam yàgg nañ leen a sonal léegi dëkk bi yëpp ñett nit ñoo fi gëmoon yàlla te gis nga rey nañ ñaar ñu mu des xale bi suñ borom moo ko nam ma muccal buur bi daal di wax ne xale bi nañ jël ci militaires yi ñoo xam ne dañuy ànd ak moom ba ci doj wu mag woo xam ne wóor nañu ne buñ fa taxawee ak moom buñ ko bëmaxee bu daanu rek day faatu ñu def ko noonu buur bi am ñu mu yabal ñu ànd ak moom ñu ne dañ koy sànki ji ñu dem ba ca doj wu mag ñu dem ba ca njombaxtal la ñu bëgg koo sànni waaye xale bi daal di ñaan ne allahumma ikfinihim bima shi'ta yàlla yow sama borom subhanahu wa taala yàlla nag ma fegal ñii kem nim la soobee rek nga fegale ma noonu nee na bi mu waxee loolu rek doj bi dafa yëngatu bi mu yëngatoo rek ñam àndaloon ñépp daal di daanu faatu xale bi moom dara jotu ko xale bi wàññu ko waat ñëwaat ci buur bi mu ñëwaatee buur bi ne ko waaw maa fu'ila bi asxaabik mu ne ko kafaaniyahumullah maanaam sa àndandoo yi lan lañ def mu ne ko suñu borom de moo ma fegal ci ñoom buur bi itam daal di mer daal di waxaat beneen kuréel ne nañ ànd ak moom dem ba ca digg géej ga ca xóot-xóotu géej ba ñu delloo ko ci diineem bu nanguta dellu ci diineem ñu sànni ko ci géej gi bàyyi ko foofu bi nga xamee ne dem nañ ba ci géej bi sunu xale bi daal di waxaat ñaan nga mu waxoon ne allahumma ikfinihim bima shi'ta moo tax ñaan gu am solo la
suñu boroom yàlla na nga ma leen fegal kem nim la soobe bi mu waxee loolu rek nee nañ gaal ga daal di këpp ñam àndaloon ñëpp lapp faatu xale bu moom suñu boroom musal ko mu daal di ñëwaat ci buur bi mu ñëwaatee ci buur bi laajaat ko ana say àndandoo ya ana ñamala boole loon mu ne ko suñu boroom fegal na ma ci ñoom bi mu waxee loolu nag xale bi daan ne ko yow buur bi xamal ne dooma mën a rey mukk lu dul ne dangaa def li ma lay bëgg a digal buur bi ne ko maa huwa lan la mu ne ko mooy nga dajale nit ñépp ci benn pàkk waa dëkk bi yépp nga dajale leen ci benn barab nga jël ma yeew ma ci ak garab nga jël itam ci sama fett yi nga xam ne moom laa yor nga jël ci benn fett waaye nga wax lii ma lay wax te mooy bismillahi rabbil ghulaam boo ko waxee daal boo ma jamee fett gi dina ma dal te dinaa dee buur bi daal di dajale mboolem nit ñëpp mboolem waa dëkk bi yëpp daal di jël xale bi daal di koy takk ci tàndarma gi wala ci garab rek wala lu mën a doon ci ak ëkk rek daal di nag jël fett yam ko waxoon ci fetti xale bi daal di taw yu ba mu sës daal di ne bismillahi bi rabbil ghulaam daal di wàcc fett gi rek fett gi dal ci jëwub xale bi jël loxo ba taf ca jëba daal di faatu bi mu waxee loolu rek nit ñépp nag daal di xoolante nag daal di wax ne ñoom ñépp ñu maase wax ne amanna bi rabbil ghulaam ñun de gëm nañ yàllay xale bi ñun gëm nañ yàllay xale bi ndax gis nañ ne buur bi jéem na lu nekk ngir ray ko te moom moo ne mooy yàlla te gis nga jéem na lu nekk pour ray ko mënu koo rey waaye xale bi ne ko benn baat rek laa lay wax loo muy waxal ne bismillahi bi rabbil ghulaam boo ko waxee rek boo ma jamee dinaa faatu mu jam ko faatu nit ñëpp seede loolu ñoom it daal ne kon xale bi yàlla mooy dëgg ñun ñëpp nag gëm nañ yàllay xale bi mu waxee loolu nag ñu ne ko gis ñu ne nag buur bi gis nga li nga doon bañ am na ñett nit rek a gëmoon nga fitnaal leen ba lii ba rey leen tey ji gis nga dëkk bi yëpp gëm nañ buur bi nag gën a mer lool daan ne nag léegi nañ ko taalal sawara wu yànj képp koo xam ne nanguta weddi rek ñu dugal ko ca sawara sore fekk mu wax benn pax lay doon moo xam ne day yaatu lool léegi ku nanguta gëm rek ku nanguta weddi rek ñu dugal la ca pax ma nee na ñu def noonu di rey nit ñi nee na ba agsi ci benn xale boo xam ne wala boog benn jigéen boo xam ne dafa ànd ak xale boo xam ne tollagul sax ci mën a wax maanaam du liir la rek wala tollagul ci mën a wax nee na bi nga xamee ne weddiloon nañ ko mu lànk ñu jël ko bëgg koo dugal ci sawara si mu nar a weddi xale bi ne ko yaa umma isbiri fa innaki ala al xaq yow sama yaay muñal te xam ne yaa ne ci dëgg lii day jeex rek yaay ji daal di muñ ñu boole ko xale bi dugal ca sawara sa mu doon loo xam ni kon lu yéeme la doon loo xam ne itam lu doy waar la te lu metti itam yàgg naa am gis nga xadis bi li muy bari baat bi xale bi wax rek wala xale bi nga xam ne mënta wax li mu wax yaay ji ne ko isbiri fa innaka ala al xaq moo ko tax a jug te mooy gis nga ne muñ kon am na solo lool waaye dinañ gis itam ci xaddis bi itam ne xaddis bu bari njariñ la danañ gis itam ni ndekete ñi gëmoon yàlla yàgg nañ leen a sonal yàgg nañ leen a def lu metti waaye dinañ ci xam itam ne képp koo xam ne gëm na yàlla te dëggal ak gëmam wóolu yàlla yaakaar yàlla sunu borom subhanahu wa taala mën na koo musal ci lépp waaye dinañ gis itam ne mbir lu mu metti metti ak lu mu tiit ak lu nit tiit ak loo nekk ci njàqare rek boo ñaanee yàlla sunu borom subhanahu wa taala sunu borom subhanahu wa taala mën na laa musal ca loolee ngay ragal loolee itam ngay wattandiku kon su ko defee mbokk yi ñu ngi taxawlu foofu di leen jox dig daje ci xadis yi ci topp jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu